Assalamu alaikum Wakar Masar. Tay sen dom Abdoulaye Silla mo ñew fi ci goxam kep ku ma xam xam na ne keur Masar dama ko def ci sama xol mo tax lepp lu ma don tambalé fi ci Dakar lu jëm ci walu social mo commencé ko fi jappalé sunu yaay jappalé sunu rakki motax tay ma ñew fi comme pour def meeting de clôture wané dama bëgg bala ñuy xoos ci waxtaan bi ma gërëm la coalition and bessel sénégal ñom ñi ma andal ci campagne bi ñu tourner def tout le sénégal yaakar na ké duggu lañ deful ak matam bobu ba légui ñu and ak man ci ay difficultés ci ay choono mais campagne mo mel nono ensuite mes gërëm les investis yu ci melne ñom Souleymane Sey ak madame Ndiaye ak ñi nga xamantene ño ñew di ñu jappalé moy suñu badjan aja aram cham bu ko famus ak ñeneen ñi nga xamantene li bu mako limé damay juum moy association ñom Tierno Bokar ak ñi ñu andal ñep may gërëm aussi sama mbokk jabar yi nga xamantene dañ fay tew di gërëm surtout wa diaspora bi nga xamantene bo ba légui ñi ngi top ci réseaux sociaux yi di and ak ñun ci suñu meeting ak suñu déplacement may gërëm aussi di gërëm di beral ben gërëm particulier bo xamné sama badjan maire Almgay la koy jox sama badjan bi nga xamantene mom mo tok nekkon ci organisation bi def leen defar ñu lepp togal ñu di ñu former suñu jigen ba tay fu ñu mën di dem Sénégal ñu fay am ndam tay nak dama bëggoon bala may tambali bantu wat dama doon bantu ci samay discours muy wax ci jamm bu soobé yalla suba moy dernier jour bi et dimanche ñu voté donc dama bëggoon bu dimanche ñu dem voté ji ak dal voté ji ak yar voté ji ak tekin té xamné li élection rek la bu jéxé dañuy dello bokkat ay frères nekkat ay frères nekkat ay sœurs di dem lenté di diklanté ñu def que le maire gagne mu bañ am ben contestation té yakar nañ né ñi nekk ci langue politique bi dañu dimbalé ba lolu am leneen li ci dess nga xamné mom la bëgg wax bima nekké fi ci Keur Massar munuma nek Keur Massar sans wax ci éducation bi éducation bi nga xamantene tumu ranké na fi ma len di wax né buñu yalla joxé majorité à l'Assemblée nationale dana ñëw gën ko renforcer jappalé étudiants yi ba nga xamantene sen jang dana gëna ñom mais sen jang aussi dana am njariñ ndax jang ba la muy bax day am njariñ am mujjëntal nga xamné bo ci joggé di nga mëna am xey bo xamné dañ ci téral say wajur téral sa njabot benen point bi nga xamantene bëgg na ci yegg ak yeen muy walu formation yi ndax formation mom moy tax nga mëna am xey té buñ la formé wul bo démé di liggéey keuy dé ngay joxé donc lu ñuy def moy renforcer formation surtout nak suma tante yi sama yaay yi suñu mbokk jigéen yi dañu ñaan yalla bu luy wesso ñu and ak suñu ñom badjan roxay gay formé jigéen yi and ak ñom utal leen ay financement ba nga xamantene dañu mëna liggéey transformer les produits locaux mëna am xaliss téral seen njabot téral seen doom téral seen mbokk duma terminer aussi sans waxti xalé yi nga xamantene ñom ñoñu taxa jog ndax képp ku ñu xam ci walu emploi nga ñu xam créer emploi jël ay ndaw ñuy liggéey lepp lu ñuy def programme bu ñuy def dañ ci jital ndaw ñi mais nak lenn benn message la bëggoon lancer wa Keur Massar di leen xamal ne liggéey fi jamono yi tollu ni nit moko jox boppam ma leen di wo ci auto emploi ngeen créer seen emploi yu bop après buñ leen formé ngeen ñëw ñu accompagner leen ñu jëm leen topaton ay financement ngeen liggéeyal seen bop def ko man
ndax man ken employé wu ma musuma ut liguey ci état musuma talal sama CV di ut liguey té lolu mën ngeen ko lolu lañ leen di wo pour bu sobe yalla après li ngeen ñew ñu jema taxawal lolu and ak yeen former len jox len ay liguey yo xamne yeen koy momal sen bop taral sen jabot taral sen yaay limay mujjé nak après buma d'accordé ci sey que ñew défarat fi ci stade bi jappalé len ci ba ñu ko transformer ndax xam ngeen né defon nañ fi ay ki yo xamné ndimbal yo xamné ci ay sey la bu sobe yalla faté wuñ lolu à partir de l'année prochaine danañ déllu ci wat dugat ci social bi dugat ci jeunesse bi ut ci may comme niñ ko défé won jox len ay ki le football jappalé len bu baaxa baax ci sen activité mais manen di wo aussi li moy appel bu muñu bi may wo ndaw keur massar ak wa keur massar di département bo xamné dama len def ci sama xol département bo xamné dama ba fasiyene and ak yeen ba buñu joxe buñu yalla joxe majorité ma delu ci wat fi liguey gox bi liguey ko daf ko comme dera à Dubai ndax li am keur massar amna Dubai mais Dubai dañ ko transformer daf ko ba nga xamantene ku fa ñew duñ fa mëna daj liguey tedd fa daf fa suñu bu reuy marché bu reuy bo xamné nit ñi fa dañuy tew limay mujjé nak moy wo len pour ngeen xamné bulletin bi nga xamantene mom lay jant bi li fenké di len ñaan ngeen jox ñu majorité bu dimanche ngeen xey jël seni carte dem voter majoritairement la coalition and bessel sénégal ñu bessel keur massar bessel sénégal tabax assemblée bu bess jërë ngeen jëf